waaw Métisson nag comme ni nga ko xamee rek mooy 11e édition bu ñuy fêté ci at mii di jeex comme d'habitude fii ci Saint-Louis ak programmation bu rafet bu neex parce que ñi fi indi yëpp c'est des musiciens talentueux muy Mayna muy Kialoum xam ngeen ko muy Cheikha muy Boléro musicien béninois et ñoom ñëpp c'est des musiciens sénégalais accompagnés n'est-ce pas de musiciens venus d'horizons différents voilà je pense que loolu mooy rafetaayu festival bi. Non, cette année on a mis l'accent sur la nouvelle génération en fait parce que ak Covid bi mënuñoo indi ñi nga xam ne bitim réew la ñuy jógee donc c'était un peu compliqué ak Covid bi donc di déplacer ay artistes de dëkk ak dëkk ba dëkk mais fii Sénégal déjà am nañ fi ay artistes yoo xam ne ñu ngi fii ay béninois la ñu ay congolais la ñu ay gabonais la ñu ñëw nag jaxasoo ak suñuy musiciens sénégalais ñu monter festival bi nag quoi donc groupe yi ñu indi yëpp ay sénégalais la ñu mais ñu leen di accompagner yëpp ay béninois la ñu wala ay congolais wala ay camerounais wala ay voilà. ñu def festival Métisson te boole ñu si ak aada ndax Saint-Louis soxla na ko ndax Saint-Louis dëkk la boo xam ne culture moo koy doxal ak tourisme donc moo tax ñu yokk lii ci festival bi pour animer dëkk bi wan gars yi ne am na lu fi xew ñëpp bokk ci booloo ci ñu xam ne dootul nekk affaire boobu affaire tubaab la. Sénégalais ñoo moom Métisson métissage culturel la boo xam ne ñëpp ñoo ko moom dañ ci war bokk tubaab yi yeeg espagnol yeeg ñëpp a ñëw nga gis partenaires yi ñëw xale yi génn ñu dox def tour île bi waxtaan kafre tëgg sabar gaynde yi génn lépp luy cosaan ak aada ci Ndar daal ñu doxal ko tey ci takkusaan bi moo tax ñu créé takkusaan Ndar ak suñu di remercier partenaires yi di remercier ñëpp nga xam ne jàpp nañ ci liggéey bi donc mu yëm kanam ñu remercier la presse également tamit. mooy promouvoir les jeunes talents sénégalais le Taamu Sénégal le concept Taamu Sénégal boobu mën ñu nekk fii di wàllu yaan am na ay musiciens yu fi nekk yoo xam ne mën nañu jouer festival nañ leen jël doo jëlee ñaar ñett ci Europe nga bàyyi ñi fi nekk ndax gars yi joué am tuuti am dara ci affaire bi loolu baax na loolu mooy esprit Métisson Métisson mooy boole ñëpp jeunes talents yi talents confirmés yi européens yeeg yëpp ñu jël leen ñu xool nu ñu def pour métissage culturel bi gën a am mu am benn pont entre le nord et le sud développer dëkk bi au niveau touristique et culturel donc dafa seen da ko laaj donc c'est important ñu programmer ay jeunes talents yu nekk Ndar ak ñu nekk Sénégal loolu bokk na ci Métisson. waaw bon festival bi moom préparation gis nga tey la commencé ak parade bi am lii carnaval bi tam-tam yeeg jeu de faux lions yi ñoom ñuy fecc yooyu yëpp mooy ouverture bi tey à 17h accompagné ak sunu partenaires yëpp pour faire revivre un tout petit peu cosaanu Ndar xam nga lii moom mooy cosaanu Ndar défilé bi xale yeeg ñëpp génn aussi tamit lu tax ñu ren ñu def ouverture bi ñu defee que nii c'est pour xale yu ndaw yi nga xam ne dañuy dégg festival bi te mosuñu mënuñu génn guddeeg yooyu yëpp ñu boole leen si ñoom tam ñu am ci seen wàll ci festival bi. bon ci wàllu budget bi xam nga moom ñoo ngi boobu ba tey di daw à gauche ak droite ndax am na ay sponsors yu jot a dugal mais am na yu des donc mais nag yàlla def na daal la majeure partie si li ñu doon réglé yëpp sotti na daal léegi daal li si des daal mooy xaar guddi à partir de 21h ñu démarrer le festival. bon ni autorités yëpp ñëw comme ni ñu autorités yi jàppale bon jàppale nañ ñu jox ñu ay subventions wan ni que ñu yëg nañu que ni léegi Métisson si agenda culturel Saint-Louis la bokk mais nag li ñu gënaloon mooy ce soir autorités yëpp muy tey wala suba bu ñu gënaloon sax tey ci ouverture bi mooy autorités yëpp képp kuy autorité ci Ndar bi ci Ndar rek nga ñëw fekk festival bi parce que c'est pour Saint-Louis c'est pour les Saint-Louisiens.